waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi. kon ñoon tàmbaleeguñu ba léegi ñoom toogaguñu parce que maam Serap Fall daa wàccee Serigne Touba da ko wàccee mu ne ko yow mi ma wàccee wàccagoo ndem wàccagoo man du ma wàcc kon damaa bëgg rek nag muy yem ci nopp yi te bañ a dem ci xol yi dëgg nag daa ñàkk a mënta wax waaye nii rek la mën a waxee waaye wallahi asim barke Serigne Touba billahi wallahi taala tàmbaleeguñu dañuy doog a juddu te toog sax dafa guñ ko te damaa bëgg liggéey bi dox te liñ ciy liggéey muy dox seen tuuti mbooloo ma nga xam dañ ko ciy am mbala alal dañ ko ciy am loolu wutuñ ko woon ci yàlla daf ñoo nab waaye bu mu doon suñu kiiraay bi ñu teg tey suñu diggante ak suñu borom nañu yàlla gën a lépp Serigne Touba daa woo cheikh yëpp ne leen tey ji a laq ngeen ngër man deg yàlla laq ngeen ngër man deg rasulaay laq ngeen sama ngër man deg kenn ku ci nekk na nga wax li nga bëgg am ci cheikh yi ka nga xam ne dane ko képp koy murit damaa bëgg nga dugg àjjana mu ne ko del wàccee kaamil guddi gu nekk del def naafila kooku loolu mooy yéeneem damaa bëgg nga mel ni man damaa bëgg nga mel ni yow Serigne Touba kooku loolu la laaj maam sax bi ñu ko laajee mu ne ko xanaa di la gën a bëgg rek saa su ne sama bëgg ci yow di gën di yokku kon suñu liggéey ci yàlla suñ ko doon fayeeku xam nga lan la war a doon mooy bëgg yàlla leneen luñ ci wut lu nekk daf ñuy tey egg ci yàlla moo xam mbooloo la moo xam tur la moo xam xam-xam ba nga xam day bëri lool ba soo duggee ci biir jaami yàlla yi da nga leen ciy noot am na ña nga xam ne xam-xam bi leen yàlla jox da leen ci alak te nag pour nga séparer leen ne duñ ay enref dafa naqaree xam parce que ku dul yàlla xamoo seen pas-pas te te suñ saraa xam-xam nga ne est-ce que lépp dëgg lay doon waaye duñ ko jëriñoo ñeneen koy jëriñoo parce que seen xam-xam li ci ëpp dañ ciy noot jaami yàlla yi am déet mooy pouvoir spirituel nit dina koy am ba pare di ci noot nit ñi waaye Cheikh Moussa lan la woote woon ci xam-xam bii lan moo taxoon parce que xam-xam bii li ci ëpp li ci doy waar xam nga mooy lan mooy xamoo ko ba pare di ko uti dégg nag la laaj xamoo ko ba pare di ko uti soo ko jotee doo ko xam te soo ko xamut doo ko mën a dund kon da ngay xam-xam bi njëriñam gis nga kenn ku ci nekk ci ñun ay góor lañu jigéen yi ay jigéen lañu loolu lañ mën a wax waaw waaye kenn ku ci nekk da ngay yëg ne maanaam ci jamono war naa am ko ma complété te du soxna ñëpp a ko war a am de barke borom Tuubaa li ma la wax du caaxaan xëy na nag dama ci doon barkelu lii rek moo taxoon ma doon jël kàddu pour bañ maanaam loolu dem ci xel yi ba wàcc ci xol yi waaye nay yem ci nopp yi xam ne ñun tàmbalee guñu tey jii amut nee na luñ ko defal duñ ko fekk ci moom kon nañ gore kon ñu lu ñu defal buñ ko fekk ci ñun lu tax luñ ko jox lu ne mu boole koog lim liggéey joxe ko soo demee këram doo fa fekk dara kon dañoo war a yeesalaat liggéey bi te loolu incha allah dinañ ci toog waxtaan. daa am la nga xam ne ay tur ay nit lañ koy woowee mu dem ci ay këru nit te ñooñu li ñu jot ñun li ñu jot ñoom jotuñu ko bu ñu leen di woowee Cheikh Ndigal Fall mbala Cheikh Ndigal Sène te ñu jot ndigal suñu borom te ñoom ñu jot ndigalu nit kon ndigal suñu borom bi ñu jot ñoom ñu jot ndigal suñu borom ndigalu nit guñ jot ñun ñu jot ndigal suñu borom kan moo ci war a ëpp doole ci Pastef ku ci ëpp doole ci yitte ku ci war a ëpp doole ci ak dogu ku ci war a ëpp doole ci ak bëgg yàlla kan la ñun la war a doon kon tur wa ñun la waaye liggéey la nag de mooy tax nga am ko a doo xëy rek taxaw fii ne mu ngoog maanaam man maay Cheikh Ndigal mbala man maay Ndigal Diagne mbala Ndigal Sène mbala Ndigal Lo déedéet du loolu da nga koy liggéey ba pays bi ci boppam dañ la koy tappal parce que gis nga barke yii nii ñuy ut parce que loolu il faut ñu xam lan mooy barke xam nga barke mooy lan man ni ma ko gisee barke mooy doole ji la yàlla jox doo ci mooy yàlla alal ji la yàlla jox doo ci mooy yàlla xam-xam bi la yàlla jox doo ci mooy yàlla at yi la yàlla jox sax nga ciy dund yow doo ci mooy yàlla waaye nga yor mbooloo mu bëri jàpp na barke la barke boobu noonu ci boppam barke borom Tuubaa am na ñu la ko ëppale
Senghor su jógoon ñaata oto koy dar ñaata mbooloo koy dar fan la mujjee ak loolu takkale ko wuñu tu loolu waaye sëñ bi moom alalam dooleem dundam lépp da ko aj ci yàlla dafa jeex tàkk ci yàlla moom la Sëriñ Tuubaa di wax wa umri yi taqabbal la sama dund gi yàlla nangu na ko dund gu yàlla nangu nag loolu mooy barke waaye barke tekkiwut ne mu ngoog maanaam sëñ bi maa demoon jébbalu ci moom jox ko bi ma ko joxee téeméer ñaar téeméer lañ ma jox ko ñetti téeméer jox ma junni waaye junni boobu fan la dem sëñ bi dala ko fulal ba pare nga mooy ko ci da nga koy jox junni mu delloo la junni ba pare waaw mu delloo la fukki junni nga dem mooy ko du loolu mooy barke barke dëgg mooy sa nooy bu dugg ak génn sax barke Sëriñ Tuubaa doo ci murtat te murtat ak a yomb nag gis nga ku la gën a kawe cër moo la gën a sori fu mu ne saa yoo xawee ko damul uti perkaal gasal ko pax xam ne day dee ki daanoo fii sa waay du dee waaye ki la gën a gudd fa mu ne moo la gën a su ko xawee ko dee moo tax ñun ñëpp dañoo war a tiit suñ bopp ñun xam nañ ki ñu doon moo tax bëgguñu ku ñu seddal yow xam nga ki nga doon kii xam na ki mu doon moo tax loolu bul ko safoo ay kii góor yàlla la non kii góor yàlla kamaal la borom jalaal la ku am hikma la borom fasaa la mais yow xam nga sa bopp xam nga ko jaru ñu la koy seddal jaru ko kon li ma ciy gàttal mooy soxna si borom baax la jàmbaar la ku am pastef la parce que lii yombul góor ku ma ciy gis de parce que gàcce laa ciy bañ waaye nag teewaayu sëñ bi ak góor yàlla yii ak soññe la war a def ci yéen ak soññe la war a def ci yéen sëñ bi lum samp ba bés pénc warta daanu te lii dañuy ñaan mu doon sampuk sëñ bi dañ la koy ñaan nga sampal ñu ko ba du daanu parce que bi mu amee dama ne nañ woo ko tedd ki mu ñëw teew kon kii il faut ngeen jotal ma ko loolu soxna si man dama ko gis xam nga li tax ma gis ko daaru laa dem parce que man jëfkat rek laa am gis nga man soo waxee dinaa la déglu waaye soo jëfee ma naw la Cheikh Souley xool ko ku iñaanut bëgg ngaa mel ni moom waaye lu ko yóbbu foofu da ko liggéey ak keneen ak keneen ak keneen ba ci kii nii lu ko yóbbu foofu est-ce que wax la am na ñu ko dàq wax fop suñ téye micro kenn du wax kenn du lan mais lu ko yóbbu foofu jëf la te jëf jooju noonu loolu da ko caa bett daa gëmoon Cheikh Moussa donc bëgg ko di jaante ak moom ngir jëmm yàlla kese leer yi di gën di boy ci xolam muy gën a bëgg yàlla muy gën di boy muy gën a am kattan bu mu jaayante boo yeggee fi mu yegg lii da ko bett su xëyoon ñàkk loolu yëpp am na Cheikh Moussa dara da ko jul metti muy man muy keneen ak keneen nañ gën a góorgóorlu xam liñ fi dajale mooy lan lii du retraite lii du luy xew di xewi yàlla la ilaa abat suñ ko jàppee am na ñeneen ñu fi ñëw jàpp ko te nañ fi war a bàyyi nag taarix góor yàlla ñu fi jiitu dañ fi bàyyi taarix de taarix maam Serap Fall ak Serigne Touba kattan ba ñu sampee yoonu murit lu mu doon jom ngor xam-xam fit pastef ak dogu lii lañ sampee yoonu murit ba mu taxaw kon bu ñu waroon liggéeyu gaa yooyu buñ ma bal ñooñu ñi Serigne Touba di junj ci naan kër gi ñett nañ ko ba pare waaye li koy yàq nag ci biir kër gi lay juddoo buñ ca bokk ñun bu ñu nangu suñu njaboot bokk ci buñ ko nangu kon bu ñu joxee sikar rek yem ca nañu yar moo tax basmala mooy bismi bi nga ñëwee moom mooy li njëkk a wàcc yonte mooy iqra dëgg la iqra lan la mooy bismi nga naan bismillah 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 déedéet dañ la ne nga tàmbale ci loo tàmbale ci turu yàlla mooy iqra tuddal bismi rabbika kenn ku ci nekk jibril wàcc na ci yow ne la iqra moo tax maye la mbir mi du xel keroog ba nga ñëwee sëñ bi lan la wax ak yow du tuddal yàlla est-ce que fa la yem ak yow rahma yar ponkal mu lekk lu ne dem fu ne xamadi réew dof salte xesaw nga bëgg a dindi ci moom lii day yomb foo jaar yar ko moo tax mu ne daawut yaree yar baati na lay jóor est-ce que bambaay góor kon rahma la rahma ñu ne ku yàlla yërëm sam waa ji
yaa ngi biir safara déedéet yërmande sëñ bi mooy yar rahim mooy ngërmande mooy leer gi tawhid gi mooy wàcce ci yow lu ca tegu dool alhamdu bismillahi rahmani rahim alhamdu moo tax bi ñoom Baye Mbaye Seck ñëwee ci Cheikh Souley mission Cheikh Moussa ak ñoom mat na moo tax buñ ko naan sëñ bi daan bëgg nga ñaanal ñu da leen sant falaa mën a yem ak yéen yóbbu naa leen ci bismi yóbbu naa leen ci rahma yéegal leen ci rahim kon alhamdu na ngeen war dund mooy tarbiya tarqiya tasfiya moo tax koor mooy tarbiya day yar tam xaret mooy yéege lu ca tegu du tabaski mooy wàcce mooy tarbiya tarqiya tasfiya lii la koor ku ñëw te yaru sa ruug yi maanaam yaru sa xol bi na la woon na kama koor kon kii mooy li Sëriñ Tuubaa wax naan jawartulaa bi kitaabihi ilal duxulil janna dëkk nag téere bi yàlla bi lan mooy téere bi yàlla bi Cheikh Moussa mooy téere bi yàlla waaye kenn ku ci nekk war ngaa dëkk ak moom nag moo tax nataal yi ñuy sol jaru ko nataalu Cheikh Moussa jaru ko fexeel mel ni moom dëkk ak moom wala maa ngi xabaabal de waaye lu ma yëg la xam nga lu tax ma yëg ko mooy béréb bii ma ne ba ma fi ñëwee soxna si ma indi daa feex tel ak yëg-yëg buntub yàlla tëju fa muy tànqee xam nga lu mu doon la nga fay install lu mu doon mooy bëgg te dëggu bu ñuy digle ba pare li ñuy digle ndongo yi di ko lan di ko dund su boobaa ñun ñooy doon soxnay ndongo yi ñoom ñooy doon suñ jëkkër moo tax Serigne Touba doon wax ku ñu yomb ci Serigne Touba soo ñibbisee soo dee jigéen doon jëkkër soo fa doonee taalibe soo ñibbisee doon Serigne kon yónni nag ci Serigne Touba mooy digle saa ñu la digalee rek yónni nañ la Serigne Touba mooy Serigne texe bi man de noonu laa ko gisee kon ñu ngi toog di jégaluwaat baax on te remercie beaucoup on te félicite on t'encourage. waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi ngir yeneen waxtaan yi ñëwaat.